ci noonu la ñuy demee dem ci li nga xamante ni sa diggante waajur bu góor ak ki nga xamante ni mooy Seexul Xadim te mën nga si ñëwaat tuuti ñi nga xamante ni ñoo ñu suivre à travers Lu Xew TV ñoo xam ci dara ak sa sunu waajur bu góor woowu di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé ci la bëggoon sax ñu taxaw tuuti waxtaan ndax li ëpp ci Sénégalais yi dañu ko réeree ñenn ñi sax jàppewuñu ko jullit wala boog ñenn ñi sax jàppewuñu ko murit waaye moom rek mooy murit moom rek mooy jullit donte keneen doon na ko ndax li yàlla bëgg ci nit muy yaakaar ko moom yàlla te bàyyee ko sa bopp moom yàlla rek Cheikh Moussa moom ci la nekkoon ku yaakaar yàlla la woon ku bàyyee woon boppam yàlla la woon ndax da daan wax ne liggéey li ñu uti alal mbay moo ma ci doy mu ne sëriñ comme dem jébbalu ci nit te yàlla rekk tax mu ne moom Sëriñ Tuubaa moo ko ci doy mu dellu ne ak sa lépp lu ñuy jaamoo yàlla it ba yàlla di ko gërëm moom laa ilaha illallah moo ko ci doy te suñu umpale wut ñun yoonu murit xam nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall mii nga xamante ni mooy bunt bi kenn xameewu ko woon jàng alxuraan kenn xameewu ko woon jàng xasida kenn xameewu ko woon jàng benn téere lenn lañ daan dégg ci làmmañam mooy laa ilaha illallah kon yoon wii du yoonu murit laa ilaha illallah mooy fondement bi laa ilaha illallah mooy tabax bi laa ilaha illallah mooy finition bi mooy lépp laa ilaha illallah boobu nag moom laa doon wax léegi ci ginnaaw ne moom la waa kër Cheikh Moussa Cissé ànd ak maam borom Touba ndax Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru moom woy juram moo doon taalibeeb Serigne Touba Cheikh Mor Khoroja Cissé moom moo jébbalu ci Serigne Touba laxasaayu ci Serigne Touba liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba xëy wàccee ko yebal ko mu dem sanc ab daaru mooy daaru Cissé gee ngay dégg ñu koy wax daaru kër Mor Khoroja Cissé Mor Khoroja boobu noonu moo jur Cheikh Moussa Cissé waaye bu ñu demee ba magal nag mënatul maanaam déplacé wu Saalum di ñëw si fii Mbàkke ci la commencé nag yónni Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ci Serigne Touba ci lépp loo xamante ni hadiya la woon. ñoom kan la jamono teeloon jamono boobu noonu. boobu ñoom Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ngi jamono nag Serigne Touba. gis na ak Serigne Touba ñaari yoon ba ñetti yoon. ndax bu njëkk bi nga koy njëkk a yebal pour mu ñëw gàmbu lem la ko jox na ko yóbbul ma ko suma sang ba Cheikh Moussa ñëw indi ci gàmbu lem boobu jox ko maam borom Touba. nga xam ne bi mu agsee am na góorgóorlu ko bàyyil ma gàmb bii ndax sëñ bi dafa fatu waaye bàyyi ko fi su génnee naa ko jox wax ko sa yóbbante mu ne ko déedéet sama loxo ak loxo ku tedd ki rek la ma sama bàyyi sant waaye yàlla may ko sansu ak saa loolu mu amee ko noonu mu ko bëggee yàlla dogal mu gis Serigne Touba jëxërën gàddu ak saa gàmbu lemam boobu noonu xam ne lu mel ni ndaa la def lem ba fees moo ko omat ba ci ron borom Touba mu jébal ko ne ko suma bàyyi suma waajur Cheikh Mor Khoroja Cissé moom yebal naa la ko ci andil fekk na it bi noonu benn lettre bi nga xamante ni akasa da ci doon sant Cheikh Moussa di ko gërëm di ñaanlu ci moom pour borom Touba ñaanal ko Cheikh Moussa Cissé Serigne Touba del bind ci lettre ba ne Cheikh Mor Khoroja Cissé sa doom ji de naa def ci moom ba def ci moom la kawe sa njort tey looloo waral tey lii lépp ngeen di dégg Cheikh Moussa ku dëggu la ku ñàkk caaxaan la ku génn ci biddaa la donc ñu bëri tey bu ñuy wax Cheikh Moussa Cissé Ndiamé daaru radiyallaahu taala anhu dañuy gis ni moom dafay def li nga xam te mooy bokkaale moom bokkaale lañ koy gën a méngool tey pour gindi Sénégalais yi indi leeral ci loolu noonu naka nga koy dàqee. waaw xam nga bokkaale yàlla Cheikh Moussa moom mënu koo def ñi ko koy waxal mooy ñi xamul moom daan na wax ne ñi muy weddi dañ maa xamul waaye ku ma xam doo ma weddi ndax laa ilaha illallah bi nga xamante ni moom la yàlla wàcce woon ci yonent yàlla Muhammad joxoon ko sahaaba yi moom laa ilaha illallah boobu rekk la téye di ko sikkar dëgg la laa ilaha illallah boobu mooy defar xol ñun ñi nga xam ne ñooy njabootam nekk fii gis nga man mii ngay waxal
yàlla xam ne ne utuma kër gu rafet utuma oto bu rafet wutuma soxna yu rafet wutuma doom yu rafet wutuma téléphone bu rafet wutuma yére yu rafet yàlla xam ne ne xol bu rafet rek lay ut moo tax fu ma fekk borom xol bu rafet perte suma temps ci moom ngir jëlee ci moom lu may jëriñ yàlla sañ naa lakk ku ne sëf borom xol bu rafet bi man yansuru xulóoba wa sarahira doona la ci minaa yëkkoonu sahira sunu mbiru biti yi nii yëpp yàlla xoolu ko yëngatu yi wax yëpp yàlla xoolu ko ana lan lay xool mooy li ci biir waaw li ci biir lan la xol bi xol boobu su setee lépp set na waaye su tilimee dara setatul soo jullee du baax soo xooree du baax soo génnee asaka du baax soo nattee murum koor du baax soo ajee màkk du baax soo tabaskee du baax soo koritee du baax soo màggal see màggal Tuubaa gii ak koo mënti tegoog loxo donte maanaam sëtu borom Tuubaa la wallaahi du baax parce que sa xol bi baaxugul li ngay def ci lu baax sa xol bi moo koy téye sa xol bi su yàqoo dootu téye kon xol nag dañ koy baaxal xol nag ana lan moo koy baaxal luy baaxal xol mooy yàlla te yàlla mooy laa ilaha illallah te laa ilaha illallah fu mu jiitu leneen du ko fa fekk te laa ilaha illallah lu mu mënta defar amul moo tax yow mi nga xamante ne ak saa xol bu bon dikkal na la te nga bëgg a mucc ci loolu ak foo mën a nekk maa ngi lay sant nga soxoo tudd laa ilaha illallah yàlla baat boobu noonu fa la jóge waaw yàlla loolu daanaka damay wax ne am na amul yàlla amul murit moo am ci man sama gis-gis Cheikh Moussa Cissé moom ci jëmmi boppam xamatul lan mooy yàlla Cheikh Moussa Cissé moom murit la woon jullit la woon moo tax dafa waxoon ne li ma yàlla yor ci jottali xayril aalamiina ca màkk mu ñu yor ko borom Touba ci Touba borom Touba yor ma ko fii ci daaru kon koo gis nga wax ja fa mu ko jëlee ci yonent yàlla Muhammad la jëlee wàcc si borom Touba soog di ñëw ci boppam maanaam donn naa la yàlla wàcce woon ci yonent bi jóge woon ci yonent bi wàcc si borom Touba jóge na ci borom Touba wàcc na ci man Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru tey loolu mu jëlee ci borom Touba moom Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru moom la def ci mbooleem taalibeem yëpp bu doon tey téere la ma ne ñoo bokk benn téere bu ñu jàng bu doon tey prix la moom ma ne ñoo bokk nenn ni ñu koy firee te mooy laa ilaha illallah dara nekk fi lu dul yàlla mooy li ma la wax léegi si njëlbeenu waxtaan bi yàlla rek moo nekk ndax man nekkuma yow nekkoo kenn nekkul yàlla rek moo nekk man na nekkuk yàlla googu la Serigne Touba bind ci mboolem téeréem yi nekkuk yàlla googu la Serigne Touba woote fii Touba ngir mbooleem nit ñi mbooleem jullit ñi ànd ñëw nekkal yàlla mi nga xamante ni moo nekk wala déet yow soo ne bi dara amagulee yàlla rek moo amoon soo doxalee sa xel tuuti di nga xam ne kon leneen lu dul yàlla nekkul waaw doo xalaat nga ne waaw ba dara amagulee yàlla rek moo amoon waaye bi lépp ñëwee li ñëw fan la jóge ci yàlla la jógee kon mun ngaa wax ne yow yàlla nga ma mun naa wax ne yàlla la foofu muy andi confusion ci ñenn ñi ci baat boobu noonu pour dégg-dégg boo xamante tey duñ ko am tey soo ma ne man yàlla la te yow yàlla nga dina compliqué si ñenn ñi nga xamante tey dinañ am dégg-dégg boobu noonu yow fi ngay waxee waaw suñu ne yàlla rek moo nekk kay te ñu ngi xool di gis suñu bopp kon li ñuy wax du dëgg suñu yàlla rek moo nekk moo feeñ te moo nëbbu yow naka nga koy waxee ba pare di gis sa bopp wala ngay gis keneen soo ne yàlla rek moo nekk kay bu dee wax ji dëgg la te dëggu na ak saa su war ngaa mën a nangu ne yàlla nga war ngaa nangu ne keneen ne yàlla la xanaa ñun jógewuñ ci yàlla ok lu tax ñu am ndey ak baay ci yàlla la ne lu tax ñu am ndey ak baay ba pare jógee ci yàlla kon xam nga ne foofu xam sa bopp jot na
dellu sa bopp seet yàlla ci sunu bopp xam nga ne foofu war na loolu rek la de sa tànk yi kan moo ko defar sa loxo yi kan moo ko defar sa bopp bi kan moo ko defar yàlla sa cëru biir yi ak yu biti yi kan moo ko defar sa taxawaay bi kan moo ko defar ni nga ñuulee keneen weexee ko keneen xonqee ko ni nga gàttee keneen njoolee ko kan moo ko def du yàlla waaye loolu yàlla def kan moo tax yàlla def ko boppam a tax mu def ko wala kan amay dégg bu baax a baax bàyyi xel ci li ma lay wax maa lay déglu bu baax a baax kon say tànk say loxo sa bopp bii sa taxawaay bii kan moo ko defar du yàlla yàlla ba mu koy defar kan a taxal mu defar ko yow wala boppam sa kër gi nii bu ko boromam tabaxee ba pare moom da ciy dugg nekk ci kër gi amee kër gi di ko doxal lu war ci kër gi moom moo koy def loo dégg mu yëngatu ci kër gi borom kër gi la du kër gi kon sa jëmm ji noonu la mel ak yàlla moo defar sa jëmm ji du sa jëmmi yàlla la soo gisee ne sa jëmm ji jëmmi yàlla la kon yow yaa ngi bokkaale yàlla soo gisee ne sa jëmm ji bokk sa jëmm la yow yaa ko moom yow yaa ngi bokkaale yàlla jëmm ji yow moomoo ko yow leer na ne yàlla karaw rek mënoo koo defar wee mënoo koo defar der mënoo koo defar yow mënoo sos deret mënoo defar yàq mënoo defar siddit sa xel mënut a xalaat loolu ba xam ci dara donte xam nga ko doon ko yënga ko loolu mbiri sunu borom la sunu borom moo ko defar kon sunu borom moo moom loolu waaye borom bi nag ginnaaw bu mu defaree jëm ba pare dafa dugg ci biir jëmm li ngay dégg jëmm di wax lépp waxam la waaye nag ci kaw nga yëg yàlla ci kaw nga gindeeku ci yàlla nga koy xam loolu pour nga xam nga foog nga jébbalu nga sikar maanaam nga tudd yàlla waxuma la da wird nag jël kurus rek di wird salaatu faatiha wala salaatu ala nabi wala lu la neex taxul may wax de su naan jébbalu ci yàlla lañ koy def waaye nag ci jëmm ju taxaw te yàlla tax ci jébbal jooju soo jébbaloo ci moom mu nangu la te yàlla tax ak saa da lay yóbbu ci yàlla ci jébbalu boobu noonu foofu la ñuy jëm ñu gis ndaw yu bëri dañuy jébbalu ci li nga xam ne mooy Cheikh Ndiamé Moussa Cissé radiyallahu taala anhu tey gis xale yu bëri bon boo leen gisee ñu jébbal foofu na peut-être dañuy dem ba benn moment gis seen melokaan commencé changer xaw ma ba xam yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko yëg nañ ko yëg ngeen ko donc loolu lan mooy waral li ni mel waaw xam nga dafa am waa ju mos a boole Cheikh Moussa Cissé Ndiamé ci Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu na ko sëñ Moussa Daaru dey ak i taalibeem ñu ngay war di sigar naan dañuy gis yàlla dañuy xam yàlla dañuy àgg ci yàlla waaye julli du jaamu yàlla xoor du jaamu yàlla génne asaka natt mu ko añ maaka yooyu du jaamu yàlla te comme ni ma la ko waxee léegi su sa xol bi setee te laa ilaaha illallaah mooy setal xol sa jëfi biti yi day set soo jullee day baax soo xooree day baax soo génne asaka day baax soo nattee mun ko day baax soo aja makka day baax waaye su xol bi setul ci laa ilaaha illallaah nekkul ci xol bi ndax gis nga cër yi ngay gis nii mooy cëru saahir yi amul solo benn cër rek moo ci nekk di dox moo tax ñoom ñëpp ñuy dox mooy xol bi moo leen yóbbaale ñoom ñëpp moo tax kon bul am itte ci sa yaram bi ci cër yooyu amal itte ci sa xol bi te xol bi leen rek moom lay xaar mooy laa ilaaha illallaah Serigne Saliou la mu tontu woon kookee mooy akasa waaw kuy sangu dugg ci douche bi faw nga summeeku ba set dara dootu la topp nga sangu nag ba set solaat sa yére génn loolu moo war a yenn saa yi nga gis koo xamante dafay nekk ci normalité maanaam du am benn problème waaye mu xëy ba si jébbalu nekk ci yàlla yi rek di sikar ba ab diir nga gis ma xaw a am nu mu mel ñu ne ak saa wirde bi mu jël la war a sëriñ ba mu topp la yàlla la ak saa ñu am fu ñu ko dëkkale foo xamante ni baaxul waaye kooku damay faral di wax ne su fekkee ne ku yàlla soppi la bu mel noonu xoolal mujjëm nu muy mel Cheikh Moussa am na ay taalibeem yu ñu doon wax Cheikh Moussa Touré muy Serigne Gaston am na taalibe mi ñu wax sang Cheikh Omar Ndiaye am na Cheikh Souleymane Niane am na Cheikh Omar Ndiour am na ay cheikh yu bari biir Dakar tas ci Sénégal fépp ñooñu seen démb ak seen tey wutee na de ba ñuy topp Cheikh Moussa démb seeni waajur dañoo bañoon seeni mbokk dañoo bañoon na sànku nañ waaye tey ñoom ñoo mujj a amee seen askan ñoom ñooy seen sago askan Cheikh Moussa noonu lay defaree keneen koo gis nag akasa mu mel neneen noo xamante ni akasa njëlbeenam rafetul mujjam rafetul kooku day wuyoo pays bi rek waaye bokkul ci pays bi kooku benn day tux yàmba wala dafa yor ay rab
wérde bi du ànd ak li nga xam ne mooy tux yàmba ak yenn yi nga xam ne yu bon la. déedéet du ànd ak tux. ndax Cheikh Moussa mi nga xamante ni moom moo ñu ko jox. nee na kuy tux du sama taalibe. kon dàq na ko. kon ñiy tux. ñoo def seen bopp taalibe waaye moom. dafa leen taalibe. kon loolu leer na si ñenn taalibe ñi nga xamante ni ñuy jàppee seen bopp li nga xamante ne mooy ay yàlla ne taalibe lañ ci Cheikh Moussa Touré. Cheikh Moussa Cissé. Cheikh Moussa Touré moomu. mooy Serigne Gaston waaw taalibe Cheikh Moussa Cissé borom daaru la Njàmbe daaru borom daaru. waaw lu mat a ràññee la nag. ndax parce gars yi dañuy jaawale Cheikh Moussa Touré ak Cheikh Moussa Cissé dañuy jaawale Cheikh Moussa Diagne ak Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru. Cheikh Moussa Cissé Njàmbe daaru mag la woon bokkoon ca mag ña. nekkoon ci jamono yi Serigne Touba. jamonaanteeg Serigne Touba jamono bu gàtt. di morom maanaam ci misaal. Serigne Abdou Lahad Mbacké. kon mag la woon ndax ku judd 1900. mag nga Cheikh Moussa Cissé moomu. bokkul ak Cheikh Moussa Diagne mooy ki def rasa yi. kooku nag moom taalibe Cheikh Moussa Cissé Njàmbe la. bokkul ak Cheikh Moussa Touré. Cheikh Moussa Touré tamit mooy ki faral di génn ci télé yi noonu. ñu ko gis muy waxtaanee pays bi. moom tamit bokkul ak Cheikh Moussa Cissé Njàmbe moom Cheikh Moussa Touré la. moom taalibe Cheikh Moussa Cissé Cheikh Moussa ko yar.